ñaari waxtaan bi mës waxtaan nga xam du ko fàtte mukk daal. waaw boo xam ne da la marqué daal nga xam da ngay toog di ko xam. waaw loolu laaj léeg-léeg mu arrivé. waaw loolu dama mës a dem min réew moo xam ne 1 million laa dëgg bi da nga def 10 heures de temps avion may bañ a tur du dëkk yéen ma wàcc ci parce que boo fay dem da nga ñëw ba Washington nga door a jël vol dem kon sori na ma conférence bi war a nekk samedi ma ñëw fa àllarba alxames ci guddi wala ajjuma ci guddi ñu woo ma na ma kat jataay bi naari iranien yi dañ fa nekk te indi fi Sëñ Tuubaa daal day am ay jafe-jafe il faut que ñu wàññi tension bi ci bañ a wax sëñ bi ci normal ma ne leen kon man ñëwatuma ndax bu ma ñëwee kon wor ndax Sëñ Tuubaa rek moo tax ngeen woo ma fi da xawma ku dul moom ñu ne ma mën ngaa ñëw maa ngi seere ci yàlla bi ma ñëwee maa ngi fekk sol ay costume yu ñuul jàkka ji ñu toog présente li ma jëkk a wax ma ne leen maa ngi bëgg a waxtaane ki tax ngeen am jàmm te mucc te xeetaliku ki tax lépp mat di Cheikh Ahmadou Bamba kere bi ma waxtaanee Sëñ Tuubaa ba nopp benn naar bu xonq coy moo jóg gësam mën a ma Cheikhul Khadim fardun wa laysa lahu nazir na ma Sëñ Tuubaa mooy kenn ko mul morom loolu du jeex ci sama àdduna mukk ndax sëñ bi yëg rek ne mooy loolu bokk na ci li ma marqué ci sama àdduna mu nekk lu rëy ci man bokk na ci it conférence boo xam ne maa ngi ko def ci dëkk bu ñuy wax Québec Université Laval ci Canada lu tax mu marqué ba mooy ni ma xamee sama bopp ci néew xam-xam ak ñàkk solo tey ma toog ci université yi gën a kawe nit ñi di jóge New York di bàyyi ko fu nekk li ma fa fekk ma naan Sëñ Tuubaa mu rom élèves yi gën a jàng depuis diplôme dugg ci ron taabal yi di mbëkk taabal yi nga jaxasoo di daanu fàtte seen bopp ak seen diplôme loolu jaxase na ma te ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko yooyu daf may marqué bokk na ci it sëñ Mamor man waxtaanee naa Sëñ Tuubaa ci béréb yu bari waxtaanee naa Sëñ Tuubaa bay nit faatu ci baas yi wallahi asim waxtaanee naa Sëñ Tuubaa ba gis ci lu ne am na ci lu ne ari am na ci bis boo xam ne sëñ Daaru mi mën na ko nettali dañ ma invité ci conférence boo xam ne maa ngi fa fekk ñoo xam ne dañuy gam-gamle Sëñ Tuubaa ak seen maam tàmbali naa lu tàmbalee 10 heures ba minuit di jot mënuma noppi ndax jotuma ci rajo bi te kaw-kawal gi ñuy kaw-kawal seen kee ci kaw sëñ bi naqari na ma te mënaguma koo faj maa ngi seere ci yàlla ne bi ma noppee dal ci seen kaw waxtaan ci Sëñ Tuubaa wax ne kenn du sëñ bi rek a fi nekk ci nii ma ko baaxoo wax booba gën a néew ci at sax bi ma noppee yeewi sax defuñu ma ko ci li ma xamante moom ngir mere ma Sëñ Tuubaa may ma ci ndam maa waxul sama bopp ba yëg ci kilifa ga li ko mbooloo mi wër ma nuyu ko gësam ko ci biir nit ñi na ko li ma wax ci Sëñ Tuubaa loo ci xam mu ne ma lépp dëgg la ma sànni loxo gerte la mu am ak lépp taal sama oto dem waaw Sëñ Tuubaa daje naa ci lu ne gisee naa ci lu ne waaw yegg naa ci sax bu fi ñëwee ci dëkk bi fàttu waaw daje naa ci gis naa ci lu nekk daje naa ci lu nekk gétti mbécci ngéel gu nekk doyedal gu nekk waaye man a dàkkare wali xaada ahbaban bihim usuru nuska muy magi sëñ bii rek ma dàkk leen rek xam ne amuma jenn yi te judul ñoom loolu nag moo tax bu ma ko wootee di sant ku ma war a woo ñu mooy ñii ndax man ñooñu sëñ ma sàmba kanni bu sa dana woon saraftu himmati li himmati rijaali wa himmati rijaali waccu sil jalal sama yitte yëpp yëkkati naa ko jëm ca gaaye ma yëkkati ko jëm ci mag ñi bu ko defee bu ma daaneelee man ma bañ a jëlaat kàddu maa ngi sant ñëpp sëñ Mamor jataay bi dafa Sëñ Tuubaawee wallaay man Sëñ Tuubaa xam naa nit ki boo nee damaa bëgg Sëñ Tuubaa sax dañuy wax ne kii la waaye ñii seere nañ ma sama oto sax rajo bi du tàkk du ma déglu xasida du ma déglu dara mënuma ko yàlla ma ko nattoo bu rajo bi dee teg nii wala ma tëj